صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حطموا ظلم الليالي واسبقوا ركب المعالي حطموا ظلم الليالي واسبقوا ركب المعالي وابذلوا كل الغوالي وابذلوا كل الغوالي وانصروا دين محمد loolu kon nag moom moo doon way yooyu ngeen جانب الطريق يا حليمة kii nag لك يا أبا بركة moo di góor goo xam ne mi ngi tudd Abu Baraka ظالم سعدي soxna si nga xamee ni nag moo nekk ci kaw mbaam mi moo di Halimatu Saadiya mbooloo mi di ñëw ceet la boo xam ni dañuy yóbbu benn jigéen bu ñuy tuddee bu Haysa mu sëy jëkkëram a ngi noonu ci kanam muy zalim ndax aaday arab moo doon bu ñuy yóbbu jigéen mu sëy jëkkëram moo koy jël si ànd ak ay xaritam ndax loolu dafa di aada joo xam ne ju yàgg la ci ñoom foofu ñu romb ci dëkk ñu leen di sargal ñaareel ba itam ñëpp xam ni diw day mu ngay dem kër jëkkëram kooku ngeen gis nag ngeen bàyyi ko xel muy zalim يا أبو حيثم kooku nekk ci kaw mbaam mi nag moo di Halimatu Saadiya Halimatu Saadiya شكرا لك nampal na yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi sargal seet bi nga xam ni moom la ñuy tuddee bu Haysa ne ko ñu ngi lay ndokkeel ci sa ñibbi bi ngay ñibbi sa kër jëkkër bu Haysa yi tamit daal di ko ni jërëjëf ci loolu la kon nag seet baa ngay dem mu seet ba xam ci muy mujj waaye li ñu war a bàyyi xel itamit te mu am solo lool ci lislaam moo dina jigéen ba lislaam laata ñëw fonk ñu ko woon ba lislaam laata ñëw amul woon xayma kenn tegu ko woon muy dara ñu seet fan la jigéen ji mu jëkk lislaam loolu moo tax Abu Baraka góor gi di wax ak ki nga xam ni moo di Halimatu Saadiya ne ko yaa ngay dem Makka di fa wuti li fa ñëpp di wuti ndax Halimatu Saadiya dafa génn ci réew mi nga xam ne réewum kaw la di dem ca réewum taax di fa wuti ay doom ndax ci aaday arab da nga daan dem fekk doomi borom barke yi nga jël doomu borom barke ñu dénk la ko di la fay xaalis bu dul jeex nga koy nampal ndax li taxoon ñu doon taamu di nampal nitu kaw niti kaw yi seen nampal li tax ñu ko daan taamu moo di ne foofa la nit ñu nga xamee ni lu nekk ci ñoom jikko la ci ñoom nit ñu pur nit ñoo xam ni tamit dañu sell ci wàllu jikko loo tax Halimatu Saadiya di dem Makka di wuti lii ki ñu doon indi muy bu Haysa moom ak yaayam a ngi toog mu ne yaay te nga toog ndax du boo yóbboo sa doom mu sëyi rek nga daal di ko fay bàyyi yaay ci ne ko déet ndey bu yaree doom ba mu mag yóbbu ko jébbal ko jëkkëram moom wàcc na ne ko gis nga sax sa nijaay ngi nii di ne nañu dem ndax i tamit ku ñu indi nga sëy si say nijaay indi la sa ndey indi la kon nag jaadu na ñu bàyyi la sa kër jëkkër dal la fay wàcc dem soxna si nag bi mu jógee fi nga xamee ni fa la doomam sëyee dal dina jaar nag ca kër Halimatu Saadiya fekk Halimatu Saadiya jóge Makka ba yor doom ñibbisi na mbaam moomu ngeen gis ak gëléem googu ngeen gis gëléemu Halimatu Saadiya la ki nga xam ni nag moo àndoon ak doomam sëy yóbbu doomam mu sëy am na lu leen jaaxal bi mu dellusee moom ak ku góor kooku nee na ko yow day sa gëléem gi dafa commencé am yaram sa mbaam mi bi ma fi romb ànd ak sama doom te nga ñuy ndokkeel te ñu koy yóbbu mu sëy booba sëy yëpp dañoo làppoon sa mbaam mi dafa làppoon sa nag wi làpp sa gëléem gi làpp dafa mel ni ki nag léegi am na lu soppeeku ci kër gi
moo tax nag bi mu yegsee ci biir xayma bi ne ko daal ci dëgg-dëgg li ma jaaxal daal mooy loolu yow mbaam mi nga waroon bi may dajeek yow te sama doom di sëy yi ngay dem mag mbaam mi dafa loof ba mënu laa yenu Alimatu Saadiya ngi noonu nag naan ko dëgg la mbaam mu yooyu laa waroon bi may dem waaye ba ma demee Makka fekk naa fa ñiy jëkkante liir yi jëkkante liiru yi nga xamee ni seeni baay dañoo am barke ndax foofu la alal ji gën a bare foofu la fay ga gën a duune man nag ba ma demee fekkuma fa kenn koo xam ni baayam am na barke wala am na alal ma nar a ñibbiseek loxoy neen rusu ñibbisi ndax bu ma yegsee dëkk ba ñu ne ma yow day da nga ay gaaf ñëpp dem nañu ba am doom yu ñu leen jox ñu leen nàmpal ñu indi leen ci dëkk bi mu ne ma ragal loolu moo tax nag ma dem jël benn liir boo xam ne nee nañu bàyyam daa génn àdduna mu di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni kii day bu fekkoon alal lay wut ci jël liir boobu alal amu fa ndax amul woon ku ko dimbale mu ne nag loola day moo waral ma jël xale boobu indi waaye li ma seetlu bi ma indee gune googu kër gi ci la tàmbalee naat ndax gis nga mbaam mi ko faboon indi ko maanaam mbaam mi ñu waroon ba indi gune googu mbaam mi fa tabarkàlla léegi mu ngi suuf nag wi nga xamee ni moo fi nekk nga xam ni bu ma ko daan ratt damay sonn xale yi dañ daan jooy daawuñu nelaw guddi ndax xiif ma ni nag woowu bi yonent bi wala bopp bi Muhammad duggee ci biir kër gi ci la soow tàmbali naataange am ci kër gi léegi nag doomu borom kër gi dugg si na mu ne ko ana liir bi fi ñëwoon nekk fi xale bu tuuti mu ne ko mu ngay foy ànd ak benn jigéenam bu ñuy naan Sayma moom ak yonent bi bokk nañu ndax Sayma Alimatoo ko nampal Alimatu yi tamit moo nampal yonent bi kon Sayma ak yonent bi ñoo nekk ci àll ba waaye xale bu jigéen bi di ko nekk li ne ko am na fay mbir yu doy waar mooy xale bi daal xale bu tuuti la warula sax mën a dox waaye daanaka Sayma mi ko mag bu doxee kooko dox bu taxawee mu taxaw kon nag tàmbali kéemtaan ci liir buy dogo gane si fii ci kër jàmbur foofa la tàmbalee gannaaw ba kéemtaan amee ci kër gi soppeeku na léegi am nañu lu ñu tàll góor gi nag moo di càmmiñal Alimatu Saadiya góor gi nag ñu bàyyi xel moom it ci moom wute nag nitu jamonoom ndax li fi xew ci jamono ji di tooñ ak ku mën sa moroom duma loola moom nekku ci moom dafa nekk nit ñi nga xam ne ni dañu yàgg di séentu diine donte diine amagu fi ndax digganteen Yàlla Isa ak digganteen Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy tudde al fatra mooy jamono boobu diine amu fa nit ñee moom seen bopp lu waay neex def dara daganul dara aramul kon nag ngeen gis ne la jamono da ji bon bon am na fa nit ñoo xam ni seen xel demoon na ci ne li fi yonent yi bàyyi woon bu fi dara desetul yi tamit ñoom am nañu ak yoon goo xam ni bu ñu sañoon moom la ñuy jaar ba di mën a baax wala ñu xaar ëllëg ki nga xamee ni tamit moom mooy kii xetti ci jamono muy Sayyiduna Muhammad dama demoon sama kër tànta ay gis naa fa koo xam ni mooy sama jëkkëru tànta nee na de man daf mooy bëgg nee na dina fi ñëw xale bi ne ko moom nawaara ne ko waaw man boo demee fu may foyee mu rayax ne ko waxuma dara waaye kooku ne def maa bëgg sax kër ga ñëpp ko ragal sama tante bu ñëwee day pat-pati moom sama tante xale bi ne ko waaye mbaa du da nga ragal sax kooku ne ko ragaluma ko waaye dama gis rek waa kër gi ragal xale bi ne ko waaw léegi nag noo may def man mi nga xam ne ba ñu nekkee bu ne ba léegi ñooy ànd di fo mu rayax ne ko xale bu ndaw bi doomu bu xay sa ne ko li fi am moo daal bu ma ñëwee bay takk di ba yóbbu da ngay nëbbatu rek ba fexe ba ànd ak man boo demee ba nga xamee ni nag yegg naa foofa boo ne bu xeet feeñ kenn dootu la delloo si ci sa dëkk ba nga jóge woon dañ la fay daal di boole rek ci jabar yi ñuy yet kii nag mooy magu jabaru zalim kon nag mooy nijaayu xale bi mooy borom kër googu loo tax zalim mi taxaw
nee na lii mooy lan أقبلت إليكم خاطئا maa ngi ñëw di wut si soxna di wut si jabar أجد إلا العبد ah ma gisaat fi daanaka ñi ma mayoon jabar ndax gis naa fi sama nijaayu jabar mu ngoog راعني يا أبا عدي ah nijaayu jabaram nag daal na ko ni kaay ma wax la tey jii da nga bëgg a takk kan sa doom ngay takk si de Salim ne sama doom maam jaa ngay daw ak Abu Baraka ne duñ ko fekkee njaaxum lii إن أختي بهيسة قد غرت waaye ki nga xamee ni mooy nijaayu jabaru Salim nee na ko kaay ma nettali la li am sama jigéen bi di sa jabar doom ju mu musaan am tey jigéen nga suul ko ndax yow bëggoo doom ju jigéen bi nga tukkee nag mu wasin doom ju jigéen mu xam ni boo ñëwee rey ko mu ñëw làq si ko fii man mii càmmiñam ma làqal ko ñu jox xale bi tur nag tudde ko mu raya ne ko sa papa moo tudd Xaabis bañ koo wax ni sa papa mooy yow moomu di Salim Salim mi nag ngeen bàyyi xel ci ne nee na borom jom la dafa am lu muy bañ ak lu mu dul bañ lii nag gàcce la ko def خنتم عهدي ah loo tax mu ne leen wor ngeen ma وضيعتم عرضي war ngeen ma tirimal ngeen sama ngor man ni ma toll ci réew mi ngeen fexe bañ lii am loolu tax gorom bu jigéen bi naan ko baal ñu mu ne ko téen sa làmmiñ yow amoo looy wax waaye càmmiñal jabaram mi yaroon xale bi tey doomam ne ko lépp yaa ko def ndax yi tamit jàpp doom di suul boo tukkee kañ mu am doom te muy doom ju jigéen fokk mu tiit kon nag da nga leen di baal da nga leen di jéggal Salim mi nga xam ni moom borom jom la ci jomu arab yoo xam ni teguwul ci dara lu dul ci doole ñu dégg ba xam lu mu koy wax إذا Salim nee na ko xool bëtam yi xam ni am na lu mu lal nee na kon nag baax na dama jum ba bëggoon takk sama doom danaa ko wutal beneen jëkkër bokk boo xam ni sama mbokk mu jege lay doon Salim dem na waaye moom ku ko xam dëgg-dëgg du bàyyi dara ñaari xale yaa ngi foofu mu Rayyax ak Nawaara maamu xale bi di mu Rayyax te xam li xew xam ni gàcce am na te Salim du nangu gàcce nee na ko waajal yow sama doom da ngay waaj a dem nag ndax sa baay xam na li xew léegi ah mu ne ko waaw sama ban baay Xaabis maanaam fañ ko yare woon koñ ko joxoon ne ko mooy sa baay maam ji ne ko déedéet sa baay dëgg mooy Salim sa ndey dëgg mooy ka nga doon waxtaan te mooy Buhaysa kon nag da nga koy seeti waaye nag sa papa day leen naa ngi ci bëggul woon mukk doom ju jigéen doom ju góor la bëggoon ah bala sa yaay juree ngay jigéen mu xam li mu xam daf laa ñëw làq si fii kon nag bu ñuy làq ba yëf yi feeñ sa papa ne na nga ñëw dalay may keneen kon nag ñibbi rek a fi des kon nag gis ngeen maam ji bëggul a teqali kook sëtam bi ndeysaan kii nag mooy nijaayu jabaru Salim Salim gis ngeen gàcceem gi mi ngi tàng xolam ba fi mu nekk pexe yi mu lal mënu koo wax mi ngi xool doomam yu jigéen jooju te moom suul na ay doom yu bare bari tey doom yu jigéen kon kii rëcc ba màgg nii ndeysaan bu ngeen xoolee mu Rayyax doomam ju jigéen ji mu ngi naan ko bàyyi bàyyi ku la bëgg laa ku la sopp laa waaye gis ngeen rek Salim ku ko gis ni mu téye baatu gune gi rek ngeen xam ni am na lu mu lal Salim kon mu ngay yóbbu doom ja ngir mu ñibbi ca këram ca la mu wax ak ca la ñu foog waaye maam ji xam dëgg-dëgg gorom bi moom mu ngi ànd ak jooy ndax xam na ni ku doon bañ doom ju jigéen ba ñu nëbb ko doom ju jigéen ba mu toll nii ci borom jom ci jomu arab yooyu ñuy tudde jom ah maam ji xam na gorom bi xam ne tamit ne lu ci mën a am rek am na lu muy tëral kon nag Salim jóge na ca dëkku maamam jooju maamu xale bi di ko yóbbu ca kër ndeyam waaye ñu dem ba ci yoon wi muy gas doom ji mu Rayyax ndeysaan yëgul li xew nee na ko naka jekk bëggoon naa xam sama baay dëgg-dëgg waaye nag gën naa kontaan ci bi ma xamee ne yaay sama baay
ndax kii notable la te kilifa la ci réew mi te kaddu gu mu wax mooy am ne ne ko nag nga nekk sama baay man maa ci bég ndax kenn ku nekk bég nga am baay boo xam ni mooy yilif mooy nekk ca kaw waaye nag papa dama seetlu nanguwuloo wax ak man lu xew baay ci kaddu yu yërëmte ne na ko papa maa ko kontaan ci yow maa ko kontaan ci yow te kontaan lool ci nga nekk sama baay yi xale bi xamul lu xew waaw mu ne ko papa fas wi nga takk fii nag lu tax nga bàyyi ko fii ستعلمين الآن Salim ne ko di nga xam toogal rek ba mu pare di nga xam li may def ak li tax ma takk fi fas wi jàpp na xale ba gas kanam ba mu xóot gis ngeen bëtu yërmande yi ko doom yi di xool sànni na ko ci biir pax mi suul ko muy dund kon nag day dikk انظريها في الفناء ah xale bi jigéen bi àndagoon nag xale bu ndaw bi ñu suul di nawaara baayam mooy ku góor kooku ñëw خذ جوادك والحق ci kër jigéenam ne ana sama doom ji àndoon ak seen doom ñu ne ko ah génne ko شديدة التعلق بها نمير looloo tax maamu xale ba dal ne ko ni waral fas seeti ko mu ne kon nag maa ngi koy seeti ñàkkul ne dafa ànd ak mu ray yax mi ànd ak baayam ñibbi تعال يا دعيب تعال ah léegi bu xay sa mi ngi toog di kontaan ndax dañoo jëli woon doomam waaye ñaari doomam yi ñu bàyyi leen xel Zuwayb ak Fatik léegi nag càmmiñal ndaw saa ngi ñëw di seet si fii doomam ju jigéen ji ànd agoon ak doomu bu xay sa te ñu rey ko léegi ci pax أخي نمير ah nu may ri dikk mu ne ko sama càmmiñ lu xew mu ne ko ana sama doom ji àndoon ak sa doom ndax ñoom ñaari xale yu ndaw ñoo daan ànd رشدك mu ne ko ah لقد أخذها mbaa du dafa ànd ak sama doom mu rayya mu ne ko kon nag sa jëkkër a ko jàpp جزاء ما أخفينا المريا sa jëkkër a ko jàpp ndax mer mu ñu dencal ndax ñun ñoo nëbboon sa doom فقد وعدها ah bu ay si daal di ne njaxum am na kon nag comme que sama doom jël nañ ko foofa moo di ne sama jëkkër rey ne sama doom man loolu wóor na ma càmmiñam ji di nu may re ne man nag xaw ma ci dara sama doomu bopp rek laa bëgg a seet léegi nag dinaa téye sa doom te sa doom mooy doomu Zalim bu indiwul sama doom ma rey doomam par Zalim ne bu xeet تهجم على ne ko yaa ma yàpp ci sama biir tànt ngay ñëw ci sama biir kër بنياه ah jigéen bi ne ko sama càmmiñ ñu may waaye bàyyil sama doom waa ji ne nag sama doom ju jigéen na ñëw te mooy sa xariti doom baa ma rey sa doom fi ñuy wax rek mu daal di rendi doomu Zalim ci kanamam muy gis te ki mu rendi jarbaatam la moom it waaye doomam moo ko gënal daal di rey xale boobu ci saasi ci kanamu bàyyam war fasam dem يا عبد Zalim génn woo mbokkam yëpp mbokk yi daw si leen samay doom daw si leen ku bokk ci giir Zalim ñëwal ku bokk ci giir Addi yi ñëwal am na lu xew انتقموا لأبيكم nee na fayul leen seen baay man mii di wax ak yéen ku ñu naan Numayr قتله نمير بن ثعلبة Numayr ibnu Saalabata rey na sama doom te arab du fàtte loo ko def ci lu bon mu fayu kon nag waaj leen قومه fayul leen seen baay اتركوا في أرضه lakk leen ay këram rey leen ay mbokkam gaañ a war seeni fas dem ndax kenn ku tooñ ci aaday arab giir ga waaj a bokk ñëpp ñoo tooñ noonu lañ koy jàppe gis ngeen kon Zalim li mu def ak waa giiram ñëw nañu fekk giir googu Numayru bokk lakk dëkk ba rey nit ña jàpp ñi ci des yóbbu lii la fayee ko doomam ji nga xamee ni nijaayam moo leen rey waaye kii nag ngeen bàyyi ci xel xale bii di Nawaara moo doon xaritu doomu Zalim bi ñu suul moom mii nag moom la papaam def ne woon ni dañ ko rey te papaam mooy nijaayu jabaru Zalim mu tax ba mu dem rey doomu Zalim te xale bi deewul xale bi nag ndekete dafa nëbb woon daw dellu si ci dëkk bi gis fi lii nee na ana sama maam ana sama ndey an sama baay an sama waa réew fii nag la Zalim jaar lakk ko ak ay doomam xale bi tumuranke na bu toogee ba ci yàgg rek benn waay di bu xeet ne ko yow lu xew muy naan waaye ana sama mbokk ana sama baay an sama ndey ana samay mbokk ah waa ji ne ko fii day dëgg yàlla dara amul xale bi naan man xaw ma fu ma jëm xaw ma lu xew waa ji ne ko kaay ma yóbbu la
mu ne ko foo ma jëmee هيا mu ne ko ah ñu gëstu ci say أنت mbokk أن أتركك في waa ji هذه nag pexeem di ngeen ko gis وتأكلك الذئاب وتموت nee na ko جوعا. kaay ma yóbbu la ndax fii dafa bari ay till te boo fi toogee yow kenn amatoo mbokk da ngay dal di am lu la naqari ñu dellu kër Zalim nag Zalim mi nga xamee ni nee na borom jom la Zalim a ngay màggal xërëmam bi tudd Buwaana Buwaana moomu ñu bàyyi ci xel moom it waaye Zalim yëgul ne jabaram bu xay sa dugg si na bu xay sa dugg si ne ko da ngay jooy أنت أنت تبكي الذي جاء بك الآن يا امرأة Zalima Zalim ne ko man duma jooy man duma jooy jomb naa ko لا أبكي duma jooy mukk man ku day ni man ظالم لا am lu muy jom duma jooy بل تتساقط عيني waaye nag دماء أمي فاتت li am moo di ne sama doom ji ñuy tudde Fatick te sa càmmiñ rey ko ci sama kanam may gis هل هذا حدث؟ léegi nag هل قتل فاتك؟ damay laaj ndax dëgg-dëgg sama doom rey nañ ko كنت معه حين kii قتل doomam ji ñu rey naqadiwu ko lool lool waaye kilifa gu toll ni moom am ku amuk njàmbaar ñëw ba ci biir këram rey doomam ci kanamam looloo ko metti moom dafa yëg ni كلا يا امرأة dignitéem dañ ko bafu yi لا يجوع الحلم te ndaw si nga xamee ni nag càmmiñam moo reyoon doomam moom ndaw si tey doomu Zalim ah tey lay dégg xem lu day la ni ki xeme أمه وقلبي يختلف loo tax ne na ko booy coow naan dañu rey sa doom ji ñoo ko bokk على بنات اللواتي te li doom بيدين mel ni doom mel ci ndey melu ko ci bàyyi kon loo jooy man may jooy lu ko انت loo tax mu ne ko yow ngay jooy looy jooy yow الذكر والانثى xanaa xamoo ni yow sa càmmiñ moo rey sama doom rey sa doom يحمل مملكتي te itam الذكر يحمل اسمي lenn moo ci nekk doom buñ ko amee man ak yow bu dee bu góor sama doom rek ndax أكنت تنتظرين أن أنجب من الأنثى لأقول xam nañ ma ci bañ doom ju jigéen xam nañ ma ci bëgg doom ju góor kon nag yow yaa tilim ndax تكلمي yow la sa càmmiñ rey sama doom léegi nag قلت لك تكلمي waxal ndaw si ne ko dafa am loo xam ni bugguma koo wax أهل أبي ابنته فلن يجد mu ne ko waxal rek امرأة يتزوجها أراك تهذين يا امرأة ndaw si tàmbali di wax lu am solo ndax nee na ko lépp yaa ko def yow mi bañ jigéen الذي لن تكون من سلالة الإناث Zalim ne ko xam nga lu xew man dama mës a giñ له الإناث ne man duma am doom ju jigéen di ko fi garde ëllëg góor di ko takk wala ëllëg mu may teg فيذهب gàcc الآن عن وجهي فلا أريد أن أراك kon nag إنني أمقتك yow mi nga xam ni yow la sa càmmiñ rey sama doom وأمقت أهلك maa la bañ وعشيرتك maa la bañ ba sip la تعد لي عشيرة ولا ndaw si ne ko man amatuma mbokk rey nga sama ñëpp yaa dem suñu dëkk taal ko ndax sama càmmiñ lu rey sa doom أتأسف على موت عشيرتي mu ne ko waaw xanaa am nga lu la naqadi sax ci sama doom ak sama mbokk yi nga rey كنت أتمنى أن sama mbokk yi nga rey جميعا. loolu tax Zalim ne ko وأن loolu أقتلهم sax tax مرارا dama cee xaw a am وتكرارا. gàcce aw ma ci gàcce ci rey gi ma rey say mbokk lakk seen dëkk taal ko شوف يا بني waaye dama bëggoon sax bàyyi leen ñuy dund nga leen di teg lu naqadi te duñu dee duñu dund أتسألينني ما ذنبك looloo tax أولا تعرفين ndaw si nag ما ذنبك man lu ma def ذنبك أنك من لمتي. تركت على خداع ba lii yëpp mu ma ciy fekk Zalim ne ko kaay ma wax la tey nag lu بيت nekk عني المريع xam nga lu xew moo di ne yow ci sa bopp doom ju jigéen ji nga am nëbb ko ما عرفت أن لي ابنا nëbb ba mu mag lu njiit njaaga teew yaay njaag bu dul woon teg sama yàlla ji ñu naan buwaana nga xam ni moo ma xamal secret bi kon musiba am kon du ma ko xam ba muy mag kon nag yow ku la bañ laa لا ku la bañ laa te dinaa la teg lu metti بل أتركك تتعذبين mu ne ko mënoon naa la rey ni say mbokk nga noppaliku waaye dama la fi bàyyi ngay mettit lu di souffrir ba xëy dee Zalima ngoog ci jomam ji muy wooti léegi nag ñu dem ca marché ba ca mag xale bu jigéen boobu ngeen bàyyi ci xel mooy Nawaara moo di
ki baayam rey doomu Zalim te Zalim ñëw taal dëkk ba xale bi tumuraanke benn waay for ñëw ci marché bi dal di taxaw ne waaw kii toog kan la kii ci suñu càmmooñ ñu ne ko kii de moom mooy خبرني يا هذا حين أقبلت على السوق آنفا moom mooy Maysara رأيتك تسلم على رجل بحفاوة بالغة waa ji ne فما شأنك به yow وما Maysara dafa am lu ma jaaxal dafa am ku fi ñëw léegi ذلك الرجل nga jox ko importance bu mag waxtaan ak moom màggal ko koo kan la فمضى وخرج mu ne ko kooku kan la mu ne ko kii toog ca boutique ba la jàkkaarloog yow mu ne ko kaay ma wax la koo kan la قالوا جاء الأمين وإذا mu ne ko gis nga kële toog ci boutique bi kooku mooy ku ñuy tuddee al amin ومحمد ابن عبد الله boo ko xamul mooy Muhammad ibn Abdillah moo nekk ci biir bani Hashim biir bani Quraysh moo gën ci ولكن ما سؤالك عنه waaye nag lu tax nga laaj ma sax waa ji ما أدري mu ne ko ah xaw ma ko ولكن قلبي xaw ma lu شد tax ma laaj la ko da nga taxaw ak kooku nga ni mooy Muhammadul Lamin rek ووددت لو تعرفت sama عليه xol bëgg ko ma sopp وتحدثت معه ngay waxtaan ak moom may xool looloo tax ma laaj ndeysaan Maysara التبسم nee na ndeysaan yonent bi nekkagul nag yonent Muhammadul Lamin ji moo wér mu ne ko kooku bu muuñee nga sopp ko فيفصح ويهيب bu waxee nga sopp ko ndax waxam la كان ndëm يرعى غنم قومه على قراريط في شعاب الجبال أسفل مكة nee na kaay ma nettali la ci mbirum kooku nga may laaj léegi muy Muhammadul Amin te ñu seen ko noonu di ko xool xale la waaye ku baax ak ko وليمة عرس ndax mus naa ànd ak moom وكان man فيها Maysara دفوف ñu وغناء yëgal ñu benn céet céet goo xam ni لا يفوتك أن تشهد góor ak jigéen na fa nar a daje ولو مرة di lekk ka naan ak a fo فقال ma ni yéen ma ni Muhammad قلت له invité naa la أكفلها mu ne ma فما يكاد يميل عني أيجا. إلى الوادي ñu dem ba ci digg yoon wa على أذنيه Muhammadul Lamin ne ma man kat dañ maa jox ay xar فما te xar yi إلا حرج dama koy sàmm ndax ki ma sàmmloo bëgguma koo woon man ma dem nees tuuti فهو ذا Muhammad daal di tëdd nelaw ba fajar nee na man xam naa lu taxoon mu wax loolu ndax bëggul fekkee caaxaan wax ji yeggagul Maysara daal di seen Abu Talib بما كلمتك فيه Abu وقد Talib علمت أن ابن أخيك كان بمتجرك تضرب Abu Talib yegg si Maysara naan ko kooku di nga xamee ni moo di sa كلا doom أحببت أن تكون tey أنت Muhammad ibn أولى Abdullah وانتظرت te mu lay xaar ci sa boutique kooku ci mbiram lañ doon wax léegi لا يغيب عنك أنا فتى ابن أخي وإني لأخبر فيه Abu Talib أنه لا يريق ماء وجهه من ndeysaan nee na maa xam sama doom ji nga xam ni moo di Muhammad ndax man ak bàyyee ma bokk فلما أرسلتك إلي ku bari jom كلمته في شأنه te itamit liñ la yónni xam naa ni jom la ciy feeñal ndax Maysara dañ ko yónni ci Abu Talib te ki ko yónni moo di Khadija Khadija nekkagul soxna si yonent bi waaye dégg na ni yonent bi Lamin la tudd ku jub la mu yónni Maysara ci Abu Talib mi bàyyi yonent bi ne ko dama bëgg yonent bi muy Muhammadu Lamin ñëw liggéeyal ma koy fay ah Abu Talib wax نعير ko ci xam قريش nee na bi ma waxtaanee ko قد حضر قرودها Muhammad loolu وخديجة نكو. ولد Khadija nee na boo ñëwee di ko jaayal في تجارتها التي ترسلها في الأيام ni ñeneen ñi nekkee foofa di jaay في مالها te li mu séqoog ñooña di saa yu la waree fay weer wu dee dina la jox ñetti gëléem yow boo ñëwee mu jox la إنني juróomi أستأجر gëléem bi ma ko waxee فلانا yonent bi وفلانا maanaam bi ma ko waxee Muhammad ibn Abdullah ولكني أعرف dafa على ni ma محمد wërsëg de أن yàlla koy أستأجره foofu la بأربع yem أيام ngeen gis ne kon فماذا تقول؟ loolu ngor gu mag قال moom la Abu Talib على بركة الله قل هلم يا محمد ma ni ko kon باسمك اللهم نسيت ni nga teeroo اللهم بارك لنا lii Khadijatu wax jekk na kon nag kaa ñu dem ci Khadija nga liggéeyal ko loolu la ñu nettali Maysara dem nettali loolu فيما Khadija انتظارك foofu la لتاجر xame Khadijatu ak أريد Muhammad أن ibn أبيع Abdullah هذه الجارية tàmbale léegi nag ci marché bi waa ji ne waaw yow sa xale bu jigéen bi fu mu jóge فانتقلت أهلها mu ne ko kii day ويجدني مع amatul mbokk ثمنها xale bi bàyyi leen ci xel mooy nawaara mooy xaritu kañu rey التاجر العادي لن mu ne يقبل ko ah شراءها ku amul mbokk te nga for ko de xam naa ni li xew ci Màkka mooy lenn rek mooy jaay ndax moom ku taxawaalu ñu jaay la boo amul mbokk mu ne ko nag boo koy jaay wutal ñaar ñoo xam ni ñoo lay doy seede benn nit bu yor nit nan dama koy jaay du sotti ndax dañ koy gis lu bari ci ay tappale jaay nit ba noppi ay ndeyam ñëw mbaa baayam ah ka nga ko jaayoon perte gis nañ ko kon nag شر ما دب ku ma koy jaay yaa ngi maa ngi nañu ànd
ne ko kaay ma woon la nag client bu bon a bon a bon boo xam ni ku yées moo la gën a yées ci màkk mooy ummu jaata kaay ma yóbbu la nga jaay ko xale baa ngi gis ngeen fañ ko jaay xaat na war a tàmbali na ci coon kiñ ko jaayee ngoog muy ummu jaata ñu déglu waxtaanam ak xale هنا مستقر nee na ko fii day mooy sa dalukaay أنت الآن ملكي maa la moom léegi dama laa jënd اشتريتك بمال sama alal laa la jënde لو حاولت الهرب boo bëggee daw fii سآتي بك أن danaa la jëli foo mënta nekk ويكون جزاؤك tey tamit موت boo moytuwul الموت dee rek boo dawee dee te ni ma lay rey kat rendi laay def du ma la rey rek ak yet waaye dama lay rendi kon nag xale bi dugg na ci ay loxo yoo xam ni lu tàng jër la dañu seet ba fa ñuy mujj ba fa ñuy mujj Umu Jaajara ngoog ñu bàyyi xel ci moom am na lu arab yi daan def mu ngoog te moo daan dañ daan def lu mel ni loterie dañ daan wantele ñaar ñu toog rek ñu ne nañu loterie ku gagné def sa morom jaam léegi nag loterie nañu Abu Lahab moo gagné اشهدوا يا قوم Abu Lahab ne ne kon waa ji laa gagné عاص مولى def naa ko jaam Abu Lahab a ngoog ngeen bàyyi عاص jël عبدي nee na tey nag yaay sama jaam gis ngeen aaday arab ni mu bone woon léegi nag kii li koy dindi ci njaam mooy ay mbokkam ñëw rek joxe alal هذا ابنك العاص صار dootul عبدا nekk jaam loo tax ñëw na ci وما bàyyu ينبغي kii لبني مخزوم nee na ko Saas mi bokk ci biir Bani Maxzum ma gañe ko nar koo def jaam yéen biir Bani Maxzum xanaa am na lu ngeen di bañ te muy naan kan mooy joxe alal pour jot ko يا أبا لهب zalim ma ñu xamoon te mu daan suuli doom ñëw la nee na ko man sama jom du ma may ku bokk ci biir Bani Maxzum nga koy def jaam jot naa ko ci alal ci fukki gëléem عند مثلك تحمد ah الحكومات Abu Lahab وأنا قبلت sant الفداء ko ne ko nangu naa comme que jot nga kii joxe nga alal ngir njaam gi deñ وإرباحا لبني kon nag nangu daa loolu يا أبا علي ah zalim mi ñuy tudde Aba Adi ndax arab amul sant waaye boo amee doom dañuy naan bàyyi diw Aba Adi mooy zalim ndax am na doom ju naan Adi dinañ koo xam العين عامنا هذا وقد استأجرت محمد ابن أخي ah ليتاجر لها ñi ngi wax nag mbir mu am solo Abu Lahab xam ngeen ni mbokk la ci yonent bi mu jege nee na li ma dégg ñu ne Xadijatu jël na Muhammadul Lamin def ko muy koy jaayal ak di ko jëndal man maa ci kontaan man Abu Lahab xam nga lu tax ma kontaan ci وليس Muhammad bi mu juddoo tamay mbokkam ka ma ko njëkk a wax tey jaam dama ko goreel ngir kontaan ci doomu Abdullah ah Zalim ne ko kooku du sa mbokk mu ne ko sama mbokk la te dénk naa la ko gis ngeen Abu Lahab nee na dénk naa la yow Zalim sama doom jooju sama mbokk moomu nga xam ni moom bàyyi te xam la moom ak bàyyam ñoo bokk bàyyi léegi nag Zalim a ngi tukki بلغنا الشام Muhammad a ngi ci ñiy tukki di yóbbaale commerce Khadija di dem jóge Makka di dem ba Cham muy fi ñuy naan Liban Palestine Syrie yooyu moo daan Cham واستخدموها إلى هنا لكي léegi nag يستريحوا Zalim mi nga الرجال. xamee ni moom mooy encadré gawar yi ndax àll bi ku fi yor marchandise te amuloo ñu la encadré dañ lay daal di dogale duuma la loo tax nee na nañu noppaliku fii ndax fii escale la bu ñu noppalikoo dëgg continuer booru Syrie waaye noppaliku nag da ngay dem ci foo xam ni ay ñu tëggu تجارة مولاتك هذا العام Zalim ñëw na تجارة قريش di waxtaan ak Maysara moom mooy ki yilif commerce Khadija moo koy wutal nit ñu jub ndax moo ko wutal yonent Yàlla Muhammad te mooy Muhammadul Amin nee na ko وهو أمين yow daal dëgg-dëgg seen waa ji ñuy tuddee Lamine dëgg-dëgg Lamine la jub la te Lamine mooy ku ñu wóolu te jub وأصبح mu ne ko man ànd bi ba ñu jógee Màkk ba léegi ak njub هل تعلم أن أعمامه njub la ñu nekk جميعا ci moom خرجوا لوداعه Maysara daal ne ko ni ko kat loolu la ñu mës a xam ci moom ndax loolu moo tax Xadijatu jël لو أنصفوا لأوصوه بنا ah Zalim ne ko man de xaw ma ci dara waaye daal gis naa ni ku mbokkam yi fonk la moom Lamine boobu le ndax Abu Talib bi may dem dénk na mu Abu Lahab dénk na mu Muhammad ne suñu doom la dénk nañ la ko لمولاتك loolu moo tax Maysara ne ko lay bu ñu defoon lu baax dëgg-dëgg sax man lañ koy dénk ndax fi moo سلام toll يا رجل kii nga xam ne nag moo leen ganale moom bokkul ak ñoom diine ci diine yonent Yàlla Isa la bokk ناشدتك الذي تحلف nee na ko yow من هذا الذي dama lay نام ñaan nga تحت wax الشجرة هنالك am na xale bu ngeen وكنتما àndal تتحدثان عنه لا أجيبك حتى dama bëgg ngeen wax ma kooku mooy kan لعمري لقد رأيت Maysara ne ko bala ma lay tontu nga tontu ma bu ñu ñëwee ci suba ba léegi dafa mel ni da ngaa niroog agent secret
ولا da nga ñuy نمر xool ak بك ko xoolaat di ñu gëstu إلا اتبعتنا ñaara fi mën a am dañu am lu ñu def wala nga am loo bëgg ci ñun léegi nag wax ma loolu ma dog laa wax bu ne gu ñu àndal mooy kan بل هي طلبة أرقبها mu ne ko dafa am lu may sàkku ci yéen rek وستعلمها إن أخبرتني dama bëgg من هذا الذي boo ma waxee li ma la laaj ma wax la man هذا الفتى mu ne ko xale bi ngeen àndal kan استأجرته مولاتي خديجة mu ne ko xale bi ñu àndal Xadija ko luye mu koy jaayal di ko jënd سمعت الرجل الذي كان معك mu ne ko dégg naa ki nga doon waxal léegi يدعوه الأمين muy wax ba tudd تلك Lamine صفته التي اشتهر mu بها ne ko waaw أما اسمه xale bi ñu àndal محمد moo jub ba ñu tudde ko Lamine waaye turam dëgg-dëgg mooy Mouhamed kii di labbe ne Mouhamed xam nga lu may fàttali محمد Mouhamed لا تجد في لسان من كلام الأمم هذا الاسم من mu ne الأسماء ko turu Mouhamed daal ولهذا جاءت dama defe ni الإشارات am na ci leneen التي lu ko وردت على xeetu jëkk لسان yi غير tudde العرب تسميه أحمد mu ne dama ragal ni ما هذا seen Mouhamed moomu mooy Ahmed mañ daan wax ci diine yu jëkk yi may sara tiit اسم هذا الفتى ne ko turu الهاشمي xale bii أما amoon na ci diine yu jëkk لا yi يحلف بآلهة الناس قط mu ne ko بلى dafa am lu ma lay laaj بلى ndax seen nguur soosu ngeen àndal mës naa su jootal xërëm ولا يحلف إلا mu ne ko بالله déedéet